ndax laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. mu jeex mu jeex yàlla wax na yonent bi ne ko mag ma toll ni man su dee toog dina léebal naan la Ibrahima nii la meloon, Moussa nii la meloon, Issa nii la meloon, pour nga mën ca jële na mel yow itam. waaye jubluuma ci nag di la ko wax rek ngay kett su jóge fi dem sa yoon mën ko mukk loolu taxul. laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. noo bëgg mel rek mën nga ko mel ci bu ñu la nettalee ñi fi jaar. yaay tànn nag yaay tànn yaay tànn tëpp waaw. moo tax njàmbaar amul miin lu jafee am. njàmbaar amul miin lu jafe moo am. sa doom bu tuuti boo soppee fas di ko teg ca kaw muy gimmi di yab fas. sa domb tuuti boo soppee fas naam sa domb tuuti dee ko teg ca kaw mbuy jimmi di yab fas. moo tax miin lu jafe moo am waaye njàmbaar amul ku gis loo mësul a gis daw maa la ko wax. mat ñu lu ne xam nañ ko tabarkala. moo tax lu ne wacc nañu ko gannaaw ngir dimbale nit ñi. jaaltu lahu xubbi jaaltu lahu xubbi makaana shikayati. waaw diwa mën a tawat booba dafa soppul yajar a sopp. ku sopp yi jar a sopp yëpp doo soo tal tawat xamuloon yi jar a sopp boo leen soppee dootoo tal tawat. waaw ndax coppeel ak tawat ñoo bokk fu ñu dëkk ci dënnu nit bu ci dugg ba ca def génn. bu coppeel duggee tawat génn lu tax coppeel dafa dund. coppeel bu dee bokkul ci diine Muhammad waaw te mooy coppeel bu dul jur jëf. coppeel bu dul jur jëf
jëpp bokkul ci diine Muhammad. Cofel dafa jur jëf jur jikku jir jur topp jaaltu lahu juhdi ma kaana shikayati. Moo tax yéen yeneen ci bi wax yépp mu wax ko. Ku mën àdduna la, ku mën àllaaxira la, waaw ñaar yépp mën na ko. Daa nadaafatu min al iman, alxayaau min al iman, inna allaha tayibun yuhibu tayib. Ñëpp loolu taxoon mu indi ko. Xam nga an nadaafatu dëkk ci set, dëkk ci set ci yaram ak dëkkuwaay. Yonent bi nee na ci yiy waajal ngëm la bokk. Cet ci yaram ak dëkkuwaay. Yonent bi nee na ci yiy waajal ngëm la bokk. Waajal ngëm la bokk. Alxayaau min al iman nee na kerta ci ñuy waajal ngëm la bokk. Kerta nag bari na ku ko wax te xam na ko. Ndax ñàkk ko bokk ci jikko yàlla yi mu dul may kenn. Ñàkk kersa kenn rekk ko mën muy yàlla. Jikko la bu mu dul jox yonent du ko jox beneen nit. Moom rekk ko moom. Ba tax nit ñi dégguñu kerta ndax ku dox ñu ni diwa ñàkk kersa. Te ñàkk kersa jikko yàlla la. La yastahyi an yadriba masalan ma. Waaw. La yastahyi an yadriba masalan ma. Bacuudatan famaa fawqaha. Ndax lu ci nekk xaqiqa la. Te xaqiqa du tuuti. Du tuuti, xaqiqa du tuuti. Wallahi. Fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min alxaq. Ñàkk kersa kenn ko moom muy yàlla moom rekk war a ñàkk kersa. Waaw. Ndax moom rekk lamb tuwul dëkk daf ko teg. Dal naqdifu bil xaqi ala albatil fa yadmaruhu fa idan huwa zahiq. Fa
من هو الزاهق مجع. دودة لوسي نعو أجولا. يالني دك بولي روز دين كمك ملاك ماكو تقل سما بوك مفك ناني تبجي كوام فمدو نوية نوغ وي دالي سيوي Thank you.
وسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. بخي والذي يمتن وقت الضرم مديستي وبمنة الدن خي والقوغنك سانسك وموي ويفل مكت جنجة نروانا مكت تسانت جمعين جامو ñaari metit yoo war a neexlu neexlu ko waaw am yabiqu fadruka bima yaquluun waaye du ko faj fa sabbix rek bixamdi rabbika wa kun min assajidin waabud rabbak xata yaatiyaka alyaqin waaw yàlla ne benn bunt rek mënoon am mooy mu nangu jullit jël retraite am comme retraite nag ne ci booru bàmmeel nga cay jot la ne refet àgg goo ca muñal dina lim génnee dañu dajalu ñun ñëpp waxtaan ñëw ci Cheikh Hadj Malick ni ko li ngay def mën a toog jëggal nañu la waaw coono yëpp jëggal nañu la ko mu ni leen waaw kañ lay faatu fenn ñu ni yàcc di ko xool ñu dee yéen ñi ma jéggal fit nakay wax leen ma kañ lay faat bu ko defee ma xam ci ngeen ma ko jéggale ak fi may faatoo lu ma fay def day ñun ñëpp ku nekk xool sa morom wutkat yi dindi nañ ci bind ndax moo di taxwiilu mantiqin ila mantiq tawilu mantiqi almushrikin ila mantiqi albahaim waaw tawilu mantiqin ila mantiq lu am njëriñ la moo di làkk wi nga déggul te déggloo ci benn baar nit taxaw ci di la taaga ba ngoon boo ca xeexee rek dox nga mënul nekk dal na ma ba ma xaleel booba xaw ma woon ci tukkuloor doomu tukkuloor bu déggul dara ci tukkuloor dara xaw ma woon ni kottu nekke saaga la
ñu dem ci woon di xalel noonu rek. dama benn doomu tante ni ma wax dégg nga tukkuloon ma ne ko waaw mu ne ma loo ci dégg ma di ko kottu yàlla ñëw man ngay sàgg rek ma fa fu ne ñu di ma fa wut lu ma ci xam wante lakk bi nga déggul benn benn baat nit di la ci sàgg ba jant so loo ci xeexe waxa borom xam-xam yi tëral ni kii waxe lam ñu tooñ jàppal ŋàññam comme takk waaw tëralin la tëralin la kii waxe lam ñu tooñ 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 gor yi tooñ jullit yi waaw tooñ ñëpp ngir gàtt xalat ñàkk yu yar nee na ŋàññ bu mu la ŋàññ dàtt ko takk waaw الظلم الظلم من شيم النفوس الظلم من شيم النفوس فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يغلو الظلم من شيم النفوس yàlla tooñ la mooñaale bakkanu doomu aadama yi ka nga xool ba mu neex la te doo gis mukk mu tooñ yar na ful la ci boppam عفة فلعلة لا يظلم كون دفا جيجن بكان ماك موكو جد امنا لولاكو جار mu ko gedd rek am na lu ko ko jaral yàlla ko mooñaale bakkan waaye boo ko deful rek mu naw la waaw fa nga jaar ba mu mooñaale kook sa bakkan nga tukku boo ko defee rek mu naw la daan na wéet ak mag ñi di ko nëbb sax yonent bi di ko nëbb yonent bi di wéet ak mag ñi toon yonent bi waaw la takunu ka alladina aadaw Moussa yàlla na bañ ñu def ko wallahi
mooy soow dëgg réer, mooy soow dëgg réer. Ki nga joteelul mu xëy tàppaat la, provoqué la. Am na dëgg gu muy bañ wàppiñ ci ne xam ko waaw. Te balaa mën a nëbb nag nga tontu, wa tontoo ngeen xeex dëgg ga daw dem yoon. Moo tax dinaa ko di faral di waxtaan ak kilifa yi, ndax tabarkal jamono moom déggoog say kilifa rek ci am solo. Ñu ci nekk tey di ay kilifa am gouvernement bi di ko dale ci président ba ci ñi mu amal léeg-léeg lenn yóbbu la fa sax, waaye ngay weranteeg ñoom wàllu daara ba fàtte ko. Lu am solo la, lu am am solo la, dinaa leen ko faral di wax. Waaw, dinaa leen ko faral di wax. Ndax itam dañu wax ni loo may sa xarit dégg ko moo ko gën. Boo déggee sa xarit rek di xaritam, waaw, boo déggee sa xarit di xaritam, waaw. Te li ñu nekk ci seen biir biro yi léeg-léeg waxtaane daara rek moo leen di mën a fàttali metti jamono, moo leen di mën a fàtteloo metti jamono. Waaw, ki ma ci mujj waxal barki démb moo di Cheikh Amidou Kane. Werante daara wu rëy, ma ne ko dama mat dem tugal, gis benn mbokk mu weex mu di ma laaj ndax nit nga wala sa yaram neexul. Ma ne ko lu tax, mu ni ma dañu amoon réception, ñu nekk ci réception bi ba julli jot mu dem di julli ci, lu tax mu di ko def. Ma ni ko nag koo xam ni li nga gëm li lañu lay yedde, kana koy yedde du sa mbokk. Dañu ko ba tax na na ngeen nu bàyyi xel, nu bàyyi leen xel. Wax dëgg gaa ngi ci sunu diggante, ñi ci des ñëpp dañuy fen. Dëgg bi ñu ngi ci sunu diggante, léeg-léeg nga gis ku bind saagan saagan dañu dem nemmeeku ji Serigne Abdoulaye Hadj ci turu sunu way jur sunu kilifa Cheikh Alhaj Abdoulaye Dabax. Ba ñu ci jógee ñetti fan am ku bind saagan. Ni lu tax ñaari daara yi di booloo, waaw, te moom du jullit dina ca yedd bind ca ba sama doom bu nekk ci tugal téléphone ma ni ma jàng naa ko. Ma ni ko am na nekk
nekk ci tugal bàyyi xel daara yi fii de fiire yonent bi ca la cala yem. Am na ñoo xam ni bañuñu kenn yonent bi la ñu bañ waaw aw benn benn ku njabootam nekkit bu ñu sañoon mu tàkk waaye kenn defu leen dara. loolu moo am ne nga daje ceeg nit waaye rek da nga koy fof yërëm da nga koy fof yërëm ndax ko amul kilifa jar na yërëm waaw ko amul kilifa jar na yërëm waaw ku denc lu dul jeex ci banque tabax lu dul jeex dëkk gind lu dul jeex di war di dawal xëy suba jël poson def ci sa taas naan dee ca yor yor ba ba nga xam ne amuloo kilifa ba moo tax adduna neexul kilifa neex waa mi kilifa loo am dem waa mi kilifa loo am dem ba amul kilifa loo am xeet ba tax rek it li ciy dalal xel mooy man gi yàlla man boppam dafay dalal xel danaa ko di wax wamal ardu illa mawdi'un wa mahattatun wamal ardu illa mawdi'un wa mahattatun li mukhtalifi al-anba'i wa ghayra musharrada nit ñi bari nañoo kenn amul lu leen dundalek